li fekk ñuy tàmbali liggéey bi nga xam ne dañuy yeesalaat lenn ci tali yi nga xam ne ñu ngi fii ci biir dëkk bi ci programme boobu nga xam ne moom la ñu duppee Promoville bi di député maire dëkk bi di Tambacounda di Mame Balla Lo nee na dina nag jot a giseek ñi nga xam ne ñoom ñooy waa SDE Sénégalaise des eaux ñiy saytu wàllu ndox mi ak waa Sénélec ñiy saytu wàllu courant bi ngir nag jéem a indi saafara ci bëgg-bëggu askan wi nga xam ne ñooy yeewoo ci quartier Bilali Bougou. Bilali Bougou wax nañu ay jafe-jafe comme ça régulier wax nañu aussi problème mu lotissement donc yeneen quartier périphérique presque pratiquement loolu la ñu am problème mu accès la ñu am problème mu accès ci ndox problème accès ci courant problème aussi encore accès ci yoon mais ñu ngi ci liggéey am solo fi ñu doon Tambacounda pratiquement réglé nañ seen problème courant bi réglé nañ ko ndox mi réglé nañ assainissement aussi je pense que tàmbali nañ l'assainissement pour un montant de 4 milliards tàmbali nañ engagé nañ 14 à 15 millions de francs CFA depuis début l'année incha allah bu xaalis bi génnee danañ ko jéem a fexe pour mu régler tuuti problème courant bi mais avec PACASEN bëgg nañu régler problème courant Tamba définitivement. am na ko Bilali Bougou jox benn Sariguilel jox Tamba Socé jox abattoir complémentaire jox aussi encore Biré Amar donc juróomi mu leen lañ jox juróomi GIE yoo xam ne dañoo nekk dans les quartiers périphériques jigéen ñi xaw a sonn ci wol beeg yooyu dem beeg dikk bi vraiment pour mën leen a jàppale ci seen i liggéey. ci quartier Bilali Bougou ak ci quartier Sariguilel kii di député maire bu Tambacounda daal dina waxtaanale ak ay militants am ci lenn ci lu jëm ci wàllu parrainage moulin à mil muy ay machine wolukaayu dugub yoo xam ni kii di njiitu réew mi Macky Sall moom lañ ni moo ko may commune bu Tambacounda.